bismillahi irrahmani irrahim mbokk yi tey mooy sunu ñaar fukkeelu jotaay ak juróom ci sunu téere bi di naxju qadaa il xaaj li cheikh il xadim radiallahu anhu noo ngi tàmbalee tey fii sëriñ bi waxe ne qaala assaaciru utlub wala tatjar min matlabin fa aafatu taalibi ay yatjara nee na waykat bi waxoon na ne utlub na nga sàkku wala tatjarra te bul yokkat bul découragé min matlabin ci càkkutéef la fa aafatu taalibi gàkkub aji sàkku dara an yatjara mooy mu yokkat mu jox la misaal ne la amma tara ndax gisoo alxabla buum ga li takraarihi ngir ak baamoom ngir ak dem ak dikkam fi soxrati ca doj wa assamaa'i way aji tëx way aji dëgër xanaa gisoo ne xadd asara jeexital na ca mooy def na ca ay rëdd xam mi ngi la doon wax ci sàkku xam-xam mu ne la bokk na ci li lay dimbali booy sàkku xam-xam nga bañ a gaaw a découragé ñu jàngal ab bind nga ne ab bind bii mënuma koo xam wala nga ne diw ni mu amee xam-xam loolu moom xam naa moom loolu moom jomb na man mënuma am xam-xam ni moom wala ni mu mënee mokkale mënuma mokkale ni moom déedéet doomu aadama la comme yow am xel am gimiñ am làmmiñ yàlla defal na la loolu lépp kon nag amal pëstéef te jéngu rek ndax alxuraan ji nga gis ñu ko mën a tari bam jeex tàkk macha allah yal na ko yàlla defal loolu day budutoo nag da ngaa gis ay nit di ko def da nga naan mën naa am loola mënta nekk lu jomb la waaye gis nga ay nit di ko def kon da ngay jàpp ne lu mën a nekk la moo tax mu neen deel sàkku te booy sàkku nag na nga am yaqiin na nga jàpp ne lii mën naa ko li ñuy tuddee relever défi na nga jàpp ne lii may sàkku mën naa ko waaye boo jàppee ne mënuma ko daal di découragé nee na loola kon baaxut mooy li gën a bon ci ab jàngkat nee na kon nee na utlub na nga sàkku xam-xam ndax xam-xam la ñuy wax fii wala tatjarra te bul yokkat bul découragé min matlabin ci càkkutéef loolu ngay sàkku ndax fa aafatu taalibi gàkku aji sàkku ja xam-xam ndax xam-xam la ñuy waxtaane tey an yatjara mooy mu yokkat deel saa ko xam-xam te bul découragé mukk bul defee ne mënoo am xam-xam bul defee ne mënoo mokkal bul defee ne maanaam yi miiras ni mu jafee miiras moom mënuma koo dégg déedéet man nga koo dégg boo ko gëmee mu jox la misaal ne na xanaa gisoo ñay root ca teen ba boo demee ca teen ba di fa root ci pindub teen bi da ngay gis jaar ga fa buum yee baag bi buum gi ñu ciy takk jaar gi muy jaar ci pindub teen bi ci ciment bi boo demee da nga fekk ay buum yu marqué yu xóot sax te loolu buum moo ko fi def maanaam buum gi nga xam ne matière la bu oyof ñëw na fekk loo xam ne ciment la bu ñu raax ba mu dëgër buum gi di ci jaar ba am ci aw yoon ñàkk découragé moo ko may bis bu set mu jaar ca ku ñëw root buum gi di réesu miir bi ba mu yàgg mu am fa aw yoon bu fekkee buum ak ni mu oyofee moo mën a fekk ciment bu ñu tabax ba raax ko mu di ca jaar ba def ca jeexital waaye rawatina yow mi doomu aadama nga am xel lépp loo jàng rek bu yàggee incha allah dana ñëw kon nee na loola misaal la boo demee ca teen ba pindub teen bi da ngay fekk buum nga ñuy roote di riisu miir ba def ca aw yoon te gis nga buum ni mu oyofee bu fekkee buum moo man loola te la ko may mooy yàgg gaa def di ca jaaral ba am ci aw yoon kon booy jàng rek dee ca jaaral rek bu yàggee rek mu ñëw mu ne wa annal mutaallima day sara wa annal mutaallima ak naka aji xam lu ja laa budda mënta ñàkk lahoo di ko ñeel min at-tawaadu'i ci toroxlu wal imtihaani ak doyadi fi taallumi ca sàkku ga muy ca xamlu ga wa illaa ndéem defut loolu lam yazfar du tuufu minhu ca xam-xam ba bi muraadi minhu ca sàkkutéef ga bi muraadihi ca nammeelam fa alayhi kon war na ko
an yatruka mu bàyyi atarafuha diislu wala yajlisu bu mu toog ala firaasin ci kaw ab lal abada faw waxta taallumihi ca waxtu sàkkoom nga xam-xam illa li daruratin ndara ñeel lor faadixatin ju aji diis. nee na doon na la wax ci ginnaaw ne la ki nga xam ne day sàkku xam-xam faw mu oyofal boppam, faw mu bañ a rëy, faw mu bañ a gaaw a gis boppam, déedéet na oyof na wàcce boppam. bu ko deful day néew ma la muy sàkku du ko am, waaye du ko amee nam ko war a amee, déedéet lam yadhar minhu bi muraadihi nam war a amee xam-xam nam war a dégg masala ya du ko am, ndax daa am jàng am barkeb njàng. nit mën naa jàng tuuti ñu di ko yéem diw nangam fekk sàllaaw téere yam jàng la sax bëriwuñu lool, yàlla da ko may ak dégg ba noppi boole ca dafa am ngërëm, daa am barke. ku nekk ñëw di ko wax na ko man de bëgg naa ci sa xam-xam bi, dama bëgg nga jàngal ma nangam, dama bëgg nga jàngal ma nangam. loolu barkeem jàng la, yàlla ñu ko yàlla defal. nit mën naa jàng ba jeexal téere yépp macha allah, waaye du gis kenn ku ko laaj benn masala sax, déedéet. wala nit ñi duñ ko jublu man de diw mënu ma koo déglu, ma ngi noonu. kon barkeb njàng nag bokk na ci li la ko may mooy sëriñ bi lay jàngal ni nga koy xormaale, loolu jàngoon nañ ko. ak booy jàng nga wàccee sa bopp, donte ki lay jàngal gone sax boo ñëwee torox loolu mel lu sëgg nuyu ko, dee ko wooye sëriñ bi sëñ diw nangam. léeg-léeg nga bokkaale sa dara, bu dee ab téeméer bu dee junne loo am nga ñëw ne ko lii de xam naa ne amul solo. léeg-léeg boo amee parfum wala dara ñëw jox ko. addiya nekkul ne faaw daa war a rëy, déedéet man ngaa jël lu tuuti. man ngaa jël lu tuuti rek ñëw jox nekk seetlu nga ne sëriñ bi de ku bëgg parfum la dëgg nga dajale ba am ab téeméer jënde ko parfum ñëw jox ko addiya. yooyu day def xolam di sedd ci yow, bu lay jox xam-xam da ciy ànd ak xol, su ko defee xam-xam bi day barkeel. nee na kon bu mu rëy rëylu mukk ci kanamu ab sëriñam ba koy jàngal, rawatina ca waxtu muy jànge nag moo ci gën a doy waar. ba tey bu mu jàng di rëy rëylu ba tax muy toog ci kaw ab lal wala muy toog ci kaw ab banc wala ci lu foor, lu dul ne lor la. da ngay jàng ki lay jàng toog ci banc te foofa ci banc la ñuy toog ni ki école yi. moo tax école yi ñaare barke dana ci xaw a manqué lool. bu dee daara ja moom jàngalkat bi day teg ay yu nooyam toog, nga toog ci suuf. bu dee bu njëkk sax ci suuf ngay toog, léeg-léeg fel yi di la mat. xam naa am na ñu xamul fel yi di la mat xaw a doy waar lool dëgg yàlla, lépp ngir toroxlu rek. nekku ne faaw da ngaa war a toog ci suuf, déedéet, waaye na nga fa sab sëriñ toog daal na nga oyof la yow. bu fekkee ne mënu leen a ñàkk a toog ndax genn basang la, incha allah boo toogee na nga bank say tànk wormaal ko ba ku ñëw dana xam ne ñii ñooy donga yi, kee mooy sëriñ ba. daa am sëriñ nag yu mën a oyof lu lool nga ne noo mën a toogee moom mu ne sëñ Abdourahman mu ngeen bokkee toog wax dëgg yàlla xanaa wër gi ko nit ñi wër moo tax nga ñëw xam ne kee mooy sëriñ ba, waaye na muy toogee doo mën a toog toogaay bu gën a torox lu booba. na ko yàlla yokk wér ak mboolem nit ñu baax ñi. moo tax ma ne lu dul ne lor la bu fekkee daal ngànt moo am moo tax nga toogee noona alhamdulilah, waaye bu dul ngànt nag del oyof lu bul nangoo toog ca kaw muy toog ca kaw. mu ne waj ma na nga dajale himmataka sa yitte jépp waxta qiraatika ci waxtu sag jàng fii ma ca la nga xam ne taqra da nga ko jàng, maanaam taqra ñu dagg xóogi. jamono ji ngay jànge nee na sa xel mépp na nekk ci li ngay jàng, bul geestu, bul yor ab téléphone fee muy sone, bul jéem a yor kurus di wérdu, bul def lu ñu wax nga geestu, bul ree, déedéet. sa yitte jëpp na nga dajale sa xel mépp ci li ngay jàng, li sëriñ bi wax, li sëriñ bi na nga ko dajale. wala taltafit bul geestu ilaa ma wala boog ilaa siwaahu jëm ca leneen lu bokkut ak moom. wala tastamih bul déglu ila naasi jëm ci nit ñi, wama ak la nga xam ne hum ñoom nit ñi fii nekk nañ ca loolee. booy jàng na nga concentré wu ci li ngay jàng, bul bàyyi xel leneen. gestu waxu la gestu ci sa bopp, waaye ngay bàyyi xel leneen, déedéet. nit ñi tamit booy jàng xam-xam déedéet wattandiku, surtout bu dee xam-xamu diine. maanaam bu doon xam-xamu école sax moom maanaam duñu la wax dara, ndax dañuy def ne loolu mooy adduna te ku jàngul école nangam du sa adduna du baax. loolu wax ju doye di la. bu ñu xoolee réew mi xool ñi jàngut di ci génn di tabax ay kër di def lu ne wax dëgg yàlla ñu ëpp fuuf ñi nga xam ne am njàng moo leen dimbali, ñu néew lañu. xoolal ñaata nit ñooy jàng ba am diplôme boo noppee nga xool ñaataa cay liggéey. defe naa ñi ngi kaas rek ñun dégg nga 2000 nangam lañ noppoon ba léegi kenn jëluñu, yéen a ngi koy dégg.
kon nekku ne njàngum école rek mooy tax nit tekki loolu la nit ñi bëgg a gëmloo nit ñi nag dara wéru ci dara wéru ci xool leen commerçant yi gën a mag borom alal yi gën a mag seet leen rek teewul nag jàng lu baax la kon nee na booy jàng surtout xam-xam bul bàyyi xel nit ñi sa njàng mi daa yàgg njàngum léegi day boo jàngee sa ñetti téere rek baax na déedéet baaxul de baaxul de am na ñoo xam dañ naan boo jàngee téere yi sëñ Tuubaa yi sëñ Tuubaa benn amul téere téere yi téere borom xam-xam yi la du téere sëñ Tuubaa gis nga ba muy tàmbali nee na diw moo ko taalifoon ba ngay jàng tasawur si xaar nee na la imaam Awfi ba ngay jàng al jawharu nafis nee na la al imaamul axdariyu diina ji diine yàlla la mu wàcce ko ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam amul kenn ku ñëw di indi sa téere bopp déedéet boo ko indi woon sax dañ la koy bàyyee kon la yonante ba doon jàngale saxaaba yi nekkoon ca taabiina ya ñoom imam Malik taalif ko ci la ko yeneen borom xam-xam jële ba mu ak sëñ Tuubaa mu ñëw ne man dama ko bëgg a yombal ndax su ma ko bàyyee noona du neex a mokkal dama bëgg ñëw way ko gën cee leeral am yu bari yu ma ci yokk ngir mu gën a leer su ko defee mu gën a neex a jël kon daa fekk sëñ Tuubaa day fekk dugub borom xam-xam ba mu taalifee mu nekk dugub sëñ Tuubaa ne dugub ji kenn ku nekk mënu koo jël di ko def cere ci njóobeen yi léegi man li ma féetewoo mooy damay jël dugub ji bojjal leen ko fuuf ko ba lépp dem dégg nga ma def ko sunguf tay ko ba mu nekk cere nga xam ne yow boo ñëwee dëgg yàlla njóobeen bi xam na li ci tegu muy jàllale waaye téere yi sëñ Tuubaa taarif nga ne koo xam ne naan boo ko jàngee rek doy na déedéet doyut bu doyoon kon sëñ Tuubaa du jàngal ak njabootam leneen doomi sëñ Tuubaa yaa ngi ni jàng nañ Muxtasar Seexul Xaliil jàng nañ yeneen jàng nañ leneen sëñ Tuubaa daraa wax ne nee daana wax képp ku ko indil kaamil wala mu xam ne yaa ngi jàng xamam dalay wax ne gën gaa néew bul bàyyi te jàngoo risaala dégg ko moom gën gaa néew boo seetee téere yi sëriñ bi taalif radiyallahu anhu xam nga doo ci gis rendi loolu jàngal naka la ñuy rendee yan mooy charte rendi doo ci gis nu ñuy aje màkk farata yeeg yooyu rek la lay indil doo ci gis koor ak yan moo koy yàq mubtilaat yi yu bare bari doo ko ci gis doo ci gis wàllu sëy yooyu yëpp doo ko ci gis parce que xam na ne lii mooy téere yi ñuy doog a tàmbalee léegi boo demee ba boo bëggee xam yooya am na téere yoo xam def nañ ko ba noppi te leer na incha allah yee ca tegu yëpp xeeti wax la yoo xam ne nit ñi réer gi ñu réer ci xam-xam moo tax léegi dañuy pousser nit ñi loolu lépp bokk na ci yi ñuy wax li ñuy dugal sa bopp bi sëñ Tuubaa bind rek doy na nangam déedéet bu doyoon kon sëñ bi moom da cee yem du jàngal ay njabootam leneen du leen jàngal leneen dégg nga kon nee na bul déglu waxi nit ñi yow may jàng surtout bu dee da ngay jàng diine nee na wa annahu ak naka moom yuusika mi ngi lay dénk dana la dénk bi an laa tuwaxira ci ngay bañ a yeexe a taalluma xamlu watu sawwifata ngay niigi fii ci moom ilal faraaxi jëm ca féex ga min al ashqaali ca soxla ya fa inna humuma dunya naka yitey adduna laa tanqatiu du dog abada faw qaala wax na ku wax ab waykat nee na fa maa qada du faj ahadun kenn minha ci adduna ji lubaanatahu aajom jépp walantaha te du jeex arabun benn aajo illaa ilaa arabin ndare jëm ca jeneen aajo nee na mi ngi lay dénkit bul yeexe jàng bu ko yeexee bu ci néeg damay xaar ba nangam déedéet gaawal def ko bul ne damay xaar fi mu toll damaa xat yitte yi moom a jàpp damay xaar ba yitte yi jeex nee na yitte yi moom du jeex kon subaa doo jàng ndax yitte yi adduna du jeex te yow moom ngay xaar tey adduna ji amul kenn koo xam ne man li ma bëggoon ci adduna lépp faju na jeex na déedéet ku nekk da ngay nekk di kër di jéem aajo ju jeex jeneen aajo ñëw aajo ju jeex jeneen aajo ñëw ba dee ñëw ni la këlëb nga dem ca bàmmeel ba yal na nu yàlla yërëm ña fa nekk gone gi bu juddoo ñun waay yàlla na màgg ak jàmm mu màgg ñu jéem mu xam nañ ko yow faaw mu jàng mu dem jàng ñu ne yàlla na jógee ci njàngam kat ba ñëw ba liggéey ndax liggéey kat dimbale say waajur def nangam mu jógee ci liggéey takk soxna ñëw takk soxna am ay doom problème mu adduna yi lu ne mu nekk ca lu jeex rek leneen ñëw boo bëggee xaalis liggéey ba am xaalis wàllu na tabax kër ñëw nga tabax kër amoon njaboot njaboot ga yokk nga ne faaw ma wut geneen kër ndax léegi dafa xat faaw ma wut seneen soxna faaw ma def nangam nekk ca rek hal ata alhaakumu takaathur hatta zurtumul maqabir nii ci nga ni nekk di ëpp alal yi di dajale rek
ba dee ñëw ne leen këlëb rek yal noonu yàlla yërëm. nee na amul kenn koo xam ne mën ngaa wax ne li ma bëggoon ci àdduna lépp faj naa ko déedéet da ngay dem sa moroom ñëw rek àggale la ca des. gis nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu ñëwee jàngale na njàng mu leer nañ leer li war a leer lépp ba léegi gaa yaa ngi laaj nangam lu ci diine wax ñu ngi laajaat ba léegi am na ñoo xam ne diine gi jotaguñ ci ba léegi. moo tax wootekat yi ñu ngay dem foofa di woote di jottali moo tax yonent bi ne woon jeexagut de man def naa la ma yàlla santoon waaye dama am ab dig maa ngi sàkku ci yéen ngeen mottali liggéey bi du jeex mukk wa'budu rabbaka hatta ya'tiyakal yaqiin na nga jaamu yàlla ba faatu rek loolu déggin la ci firi waroom xam-xam yi. wa annaka ak naka yow qad taxtarimu ko amaana mu dog la almaniyatu deega xabla zalika njëkk loolee ndax fa innal mawta naka dee aqrabu ghaibin mooy gën gaa jege aji fàddu wala yati te du dikk illaa mooy gën gaa jege aji fàddu wala yati te du dikk illaa baghtatan ndare ci mbetteel summa ashaara topp mu junj nag ilaa kayfiyati ta'addubi jëm ci melaw yaru wala tegginu ak sëb sëriñ nee na te aajo yooyu du faju mukk tey dee mi ngi ñëw te dee dalee gàllankoor da ngay nekk soxla ba yàgg dee ñëw rek dog la laataa ngay àgg ca yitte ya ndax li nga gisut na la wóor ne dee moo ci gën a jege aqrabu ghaib mooy la ca gën a jege mboolem li la jege rek li nga xam ne gisoo ak seegut dee moo ci gën a jege heure bu nekk mën naa ñëw te buy ñëw du la tàggu day ñëw ci ak mbetteel yàlla noonu yàlla defal dégg ak topp